الرحمن الرحيم الحمد لله الذي يبدل سيئة حسنة ويجزي وصلوات على من قبل جميع ما أتى به ونسلا وكي السلام عليكم ورحمة الله ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba yëpp ak mboolem taalibe Serigne Touba yëpp di am mbégte bu baax a baax ci kaddu yu am solo yi nga xam ne moo fi jaar léegi di kaddu Pastef ak kaddu soññe ak kaddu yitte ju kawe ci liggéey Serigne Touba bii ñu dëdmal muy wàllu setal dëkk Serigne Touba bi tax waa fondation ànd setal Touba yi nga xam ni ñoo ñii teew fii te ñi teewul ëpp leen fuuf ay nit nekk fu ne woo ñu ne fas yéene nañoo ànd ak ñun ci liggéey boobu seen kàddu la ñuy waxee mu mel ne ni ko ñëpp waxee rek liggéey Serigne Touba la boo xamante ni sëriñ bi moom képp koo xamante ni yaa ngi koy jëfal na la leer ni sëriñ bi daf ñemewul bor ku am fay la rawatina mbale mii nga xamante ni mooy mbalem Touba mi te Cheikh Mouhamadul Moustapha di taawu sëriñ bi ku ne xam na ne sëriñ bu musaan di bale moo daan toog fi mu daan toog daan jël mbalit mi di ko dugal ci poosam sëriñ Saalifu miñ mujjee gis ci njabootu sëriñ bi wax na ni ba tàyyi ni Touba ku fi dox ba dig jam la ak ja maa ko gàddu man Saaliwu ndax maa ko waroon setal Cheikh Mouhamadou Mountakha mii sëñ Touba barki démb wax nañu ni mbale mi da ñett yi ci la gën a gaawee xel mu sell xol bu sell set wecc ci bàkkaar te yaakaar nit bu setee wecc ci bàkkaar yi li mu bëgg dina ko am sëriñ bi nga xamante ne moom liggéey bet di sëriñ Touba wax na ci njaareem ba tàyyi ni sama dëkk bi di Touba da ku fa setal lu toll ne xasab ma yoreel la kër sa àjjana bind ne inna la siina saari'u bi xidma fa lahumu diyaar wasal janna ñu soobu sama liggéey bi na leen leer naa leen defar ay pare sa diggaagel kon lu waay mën a am lu ne xam ne liggéeyal Serigne Touba mooy li nga xamante ni moo ëpp solo te moo ëpp njariñ dëkk bi nag waa Dakar taqaluñ ko waa Casamance taqaluñ ko waa Ziguinchor taqaluñ ko ñun waa Touba ñoo taqal dëkk bi ñun la Serigne bi joxaat ndigal ñu waat setalaat dëkk bi ndigal nag sëriñ bi daa waxoon ne laa tafxalu shay'an bi xeyri izni bu leen def dara loo xam ne ndigal lalu ko Cheikh Mouhamadul Mountakha sëriñ bi nag damay faral wax ni bu joxe woon ndigal ne damaa bëgg ñu seet dëkk bi ñetti weer yaakaar naa ku am jom laa wax baa nga am ngor war ngaa mën a jaayante ba ñetti weer yi man ku ne xam na dëkk bi li fi xew bu sëriñ bi joxee ndigal damaa bëgg ñu bëri dëkk bi ñetti fan yi am na ñoo xam ne benn fan ba nga xam ni mënta ñàkk ndax dañuy tëj marché yi moom ku fa egg ñu rëkk sa ndigg benn fan boobu daal moo xam ne mënta ñàkk moom dinañ jéem a toog benn fan boobu soo waxee ñu ne ñaw yi daa bëri ba bagage daa bëri te fekk yoo ña nga xam ne ñoo toog nekk sa liggéey ba wallaahi la bu ngeen paree ñoom ñoo lay raw sëñ Touba liggéey bi ku fi nekk yaa raw la sëñ Saali waxoon daan xel kom képp ku boot doom yor ñaari doom ki nga wàccee ki nga boot ki nga wàccee du yem ak ki nga boot noonu la liggéey sëñ Touba bi demee kon nañ am mat pas-pas bu baax a baax xam ne sëriñ bi dafa woote ñu setal dëkk Serigne Touba bi dëkk Serigne Touba bi nag setal ga moom ñépp la war waaye dafa rawatina ñun ñu dëkk ci dëkk bi te Serigne bi dafa waxoon ne wa arduhu ij'al ardu xufraan yow yàlla maa ngi lay ñaan sama suuf si mu doon suufu njëggu laa kon suufu njëggu laa kon nag képp koo xamante ni bare nga sa dara na leen jégg nañ la Serigne bi wax ni waj'al buyuti kullaha masajida yow yàlla maa ngi lay ñaan sama dëkk bi lépp na doon ay jàkk nag daa war a sell daa war a set kon nag dëkk bi ñun war nañ koo setal boo xamante ni ku màggal si fa la waxtu julli jotee nga teg sa sijaada man faa jullee loolu nag pas-pas moo ko man ak pësteef ak jëfi ndigalu sëriñ bi ak jéem a sacrifice suñu bopp sëriñ bi suufu Touba si moom lañ yaakaar ku fi demoon fii ba Amérique bu génne àdduna dañ koy teg si avion yi jang-jang indiwaat Touba rek ginnaaw fii lañ yaakaar nag kuñ takk sa tànkeeg loxoy gas ba mu xóot dugg si biir suuf si laaj la mosoo ko defar dara loolu dara gënu ko doon gàcc kon nañ préparé bu baax a baax ci liggéey bi dugal suñu yéene dugal suñu bëgg-bëgg dugal suñu lépp te bëgg-bëgg yi mooy sëriñ bi képp da ngay gis ay xale bu ñu séntu weer yi ba dara xew rek ba màgg rek fi xewoon fii dara da ngay gis kuy ñuy wër kër Sëriñ Tuubaa naan bu doon si àdduna bi te faatu ala kulli xaal day ñëw faaw day ñëw loolu moom force la moom baa xëy rek baa nga dox tic tac kon nag ñun balaa ñoo faatu
nañ fas yéene jëfal sëñ Tuubaa loo xamante ni bu ñu fi jógee day ñi diw jaaroon na fi loolu daa war ku ne loolu nag boo duggee si biir nga war a rendre compte sëñ Tuubaa di lekk ba suur naan ba màndi xëy suba teel ndékki satal dëkk bii sëñ bi waxal la ko nga taxaw di nga boo taxaw benn fan ni ñaare fan du ma dem ñettee fan du ma dem damay dem sama ñaw yaak sama liggéey ba sonn rek ngay def fu ne nga dem fanaan ubbi wutal ma ubbi ko nangam ak nangam dara doo ko am nañ gëm sëñ Tuubaa te doyloo sëñ Tuubaa te jël suñ yëpp jox ko sëñ Tuubaa xam ne mooy suñ tawfeex àdduna ak àllaaxira nit boo ko bëggee sëñ bi lam def yonent bi la sëñ si ab la def war bëgg dem mun musumaa gis si àdduna bi kuñ jàpp kaso bi ñu ne dañ ko jàpp kaso ndax daa bëgg sëñ Tuubaa ba ëpp loolu musu am man gisuguma ko man sëñ Tuubaa dañ koo jàpp si kaso tëj ko lu nañu def ko ngir bëgg mu bëgg yonent bi billahi lasi laa ilaha illa huwa xayaati wa mamaati wa xarakati wa sakkanti maa rasulillah sallallahu alayhi wasallam sama yëngatoog sama noyyeeg sama nokkeeg lépp jël naa ko jox yonent bi ñun war nañu am ngor jël suñu lépp jox ko sëñ Tuubaa bañ a dese dara bëgg sëriñ bi bañ ko yemaleeg dara di koy xemmeem ko nag mooy bëgg li sëñ Bay Jaxate nee na ku bëgg nit lu mu bëgg da nga koy bëgg ku bëggul lu mu bëgg nekku si dëgg ñun bu ñu bëggee sëñ bi dañuy bëgg li sëñ bi nekkoon sëñ bi li mu bëgg ku si nekk mooy siraatal mustaqim ba pare di jëfandigalu sëriñ bi jëfandigalu sëriñ bi nag benn ngi nii dën ma muy mbale mii kon war nañ see mën a am pas-pas war nañ see am pëstéef war a bañ a xemmeem dara lu du sëñ Tuubaa loolu moom mooy suñu ndam àdduna ak bu àllaaxira seetal suñu xol yi raxas lépp xam ne dafa am lu ñu dënmal ay gan lañu dënmal war leen gan kenn du koy teral boole ko fuuj ak lu ne da ngay ree di muñ yëpp nga koy def xam ne dañoo am na lu ñu dëgg muy màgg sëñ Tuubaa jii sëñ bi daa joxe ndigal nañ sant la suñu borom kon ñun nañ fas yéene ànd waa fédération bépp waa fondation bépp ngir seetal dëkk bi fas yéene see taxaw bu baax a baax koñ yi nga xamante ne fondation mën na ko sëkkit insha allahu rabbi ñoo ngi def ay jéego di xool ba xam nan lañu def ba mën a toppatoo loolu du caageen koñ bi laa dëkkit daara ma naan la laa dëkk war a daal ko doo laa dëkk booy liggéey da ngay liggéey sëñ Tuubaa liggéey sëñ Tuubaa amul fii laa dëkk amul sama bundu kër amul dara da ngay jëfal sëñ Tuubaa camion yi nga xamante ne ñoom la ñu abal si mbale mii waa transporteur yi ñoo ngi may dégg waa kii benn yooyu camion benn yooyu dañuy ñëw fii ñu sole leen gasoil pare ñu lànk ni seen camion seen kii la ñu dem seen koñ la ñu dem loolu tegul fenn camion bañ ko joxee lañ ci pare ab sëñ bi boo ko joxee sa addiyee dañ si pare bul xool fan la jëm ak fan la dugg sëñ bi bu nee la defal nii fa mu la wax loo fa mu la def loo fara nga war a def waaye indil ñu camion ba pare ñu jox la nga ne man daal Daaru Xudoos laa koy fa laa dëkk sama boo yaa nga Daaru Xudoos loolu tegul fenn waa koñ yeet ñi nga xam ne ñoo nekk Touba nañ génn seen mbalit yi loolu it ñoo ngi koy tàll loxo mboolem taalibe bi sëñ Touba yëpp te xam ni lii ñu dëdmal nii muy fondation bii dafa am ay xalaat yu bëri yoo xamante si lañ nekk ku ne xam nañ Touba da ngay gis koñ boo xamante fi mu toll nii ñoo ngi préparé ñoom maamun seen koñ bi day préparé safar goo xamante ne lu mu gàtt-gàtt danañ sa ñàkk 1 million baa ñu ñàkk 600 000 ba 700 000 te wallaahi la sim Touba gi ngay jaar mbedd moo xamante ni da lay leer ni ñetti camion suuf bu ñu ko fa defee mu saafaraw ñetti camion suuf bu ñu ko fa defee mu saafaraw nit ñi di tegg léegi loolu ñoo ngi si tàllal loxo taalibe sëñ Touba yëpp si dëkk bi ngeen dëkk taalibe sëñ Touba ngeen seen lépp ngeen am ko sëñ bi leen dimbali saahiran wa baatinan mbedd mi mu leen ko sëkkal sëñ Touba te ni sëñ Touba ngeen yaakaar te koñ boo gis am na moodu yoo xam ne ña nga ne Europe ak ñëw te mën nañoo jënd fukki camion suuf sànni ko waaye sëkk sa koñ sa buntu kër ba mu kawe nga xamante ne ndox ma sa digg yoon wa lay dem te digg yoon fa la taalibe sëñ Touba war a jaar loolu lu ñaaw la waa koñ bi nañ jéem a bàyyi seen safari yi ñu def waxuñu baaxut de waaye safari ku koy defit na nga jël safaree ko si sëkk dëkk bi am na mbedd yoo xamante ne nit ñi dañ fay war a jaar te ñaari camion suuf baa ñetti camion suuf mën na koo dindi nañ ci bàyyi xel bu baax a baax ñu sëkk dëkk bi sëriñ bi mënut a defal lépp kenn ku ne toog di xaar di kar naan Mouhamed damaa bëgg suuf damaa bëgg sama bunt bi camion suuf ba damaa am na ñoon sax biir kër gi dañu lay ñaan si biir seen biir kër gi ñu dëkk dañ lay ñaan camion suuf mel ne yaa leen yoru camion suuf si biir kër gi loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax la ñuy safaree am na lu mën a dindi lu bëree bëri mbedd yi nga xamante ni mbedd bu mag la 30 mètres la 30 mètres day taa ba ndox mi sax mën naa bañ a demee noonu waaye waa koñ mën nañ def téeméer baa ngi def juróom baa ngi def 1000 francs am ay camion suuf 30 mètres bi ñu jël 8 mètres yi daat ko kii 8 mètres bi ñu sëkk ko gan ñi mën a dema ko ñëw defuñu ngir suñu bopp ngir gan ñi am na ko ñoo xamante ne bu xasee ba taw oto mënutu faa jaar am foo xamante nit mënutu faa jaar te boo si defee tuuti suuf mu saafaraw kon loolu ñoo ngi bàyyiloo xel ñëpp ñu xam ne dëkk bii bu ñu ko defaree suñu bopp lañ ko defar ñoo koy takkal kon nañ ko defaraat bu baax a baax marché yi boo fi duggee marché boo dugg day buuj kenn mënu faa dem te ñaata commerçant fa nekk ñaata alal la ñu am ñaata la ñuy génne sa marché ba mënuñoo jënd ay camion suuf ban fas yéene ko sëkk sa marché ba te bu kenn ku ne joxoon juróom fukk sax ñu mën a am ay camion suuf yu toll noonu ba am koo xamante ne bu ñu demoon sa moom mu def délégation mu jox leen ko yenn nii kenn xamul lu mu nuru kenn xamul soxor lay nuru kenn xamul iñaan lay nuru kenn xamul lu mu nuru kon nag dañ ko wax lañ koy wax nag mooy fas yéene ñu bàyyiwaat ci xel bu baax a baax xam ne liggéey Sëñ Tuubaa bii mooy suñu njëriñu àdduna ak àllaaxira te liggéey Sëñ Tuubaa rek ko wóor de koo koy wax nag mën na see bañ a xam dara ba waxee ñun sëñ bi ngi dimbali àdduna ak àllaaxira te yow doo defal dara sëñ bi koo tàllal loxo ni ko tàllal micro ni ko lu la Sëñ Tuubaa defal mu insisté ab naa feqa ngoog
te am na ñoo xam ne boo leen sama saar yi ku leen tàll ndox neen loo defal sëñ Tuubaa ñu ne dara xamuñu dara lu ñu ko defal. Cheikh Mouhamadou Mourtada mu sëñ Tuubaa nag daan na wax bañ gën a nekk xale naan ko Mbàkke yàlla na nga fi yàgg te wér mu jël ay juróoma yoo naan sallaaw yàgg fi da baax na lool waaye jóge fi njëg ni jaaroon nga fi daa am solo. nit na dafa war a dund goo xam ne bu fi jugee njëg ni jaaroon nga badar bale la woote bale da ngay xëy ba yeewu daal di bale balaa ngoon nga wàcc nga ni badar bu doon badar benn mu du ñibbi te bala weeru kii bi bale gi mu wote boo ñëwee benn bis nga ñëw loolu sëñ bu watiwul loolu kon nañ xam ne nañ doonaan ay taalib bi jaayante war ak sëñ Tuubaa amaat ngor ak jom suñuy diggante ak sëriñ bi sëriñ Cheikh Abdou Latif daan na wax naan ku si yor ab 4x4 sax na nga fexe ba ubbi maal ba di sa def mbalit di ko yóbbu ndax lu ko may lu ne bu faatu woon dañu jël oto bi néew bi digal si ginnaaw 4x4 bi yóbbu waa Tuubaa gi kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax te liggéey sëriñ Tuubaa moo ñu jëriñ àdduna moo ñu jëriñ àllaaxira loolu li ñu ko mën a may mooy ñu raxasaat suñu xol yi dàggiwaat suñu bopp nekkaat ci positif bi ni ko Serigne Mountakha di waxee nañu liggéeyal Serigne Touba jaamoo ko yàlla ñu jaamu yàlla liggéeyal ko Serigne Touba yaakaar naa foofu la nekk kon yaakaar naa loolu ñoo ngi ci tàllal mboolem taalibe Serigne Touba yëpp loxo góor ak jigéen mag ak ndaw ñu ànd setal dëkk Serigne Touba bii nga xam ne ku ko setal set wecc si bakkar dëkk Serigne Touba bii nga xam ne ku ko setal say aajo day faju saahiran wa baatinan dëkk Serigne Touba bii nga xamante ni ku ko setal sab xol day set ba mboolem loo xamante ni naqara doo ko am si kaw suuf loolu dara mënu ko may du setal dëkk Serigne Touba bi kon loolu ñoo ngi siy tàllal mboolem taalibe bi Serigne Touba yépp loxo góor ak jigéen mag ak ndaw dañoo jëm na dënmal si li nga xamante ni sëriñ bi moo wax ne buñ sa tollee sëriñ bi mus nañaan ndimbal si dara sonal nañ ko fu ne daj na lu ne waa jëxani jasa u sabrin wa jasa shukurin bila kufrin wa hidna jasa fayug muñ sëñ bi nee na yàlla moom la ko moom la ko dënmalee kon daa muñ lu ne kon ginnaaw dafa muñ lu ne nag mus sa ñaan ndimbal si dara tey jii mu ñaan ndimbal ni weeru safar bi de bu feeñetee ñu fukki fan ak juróom-ñett ngeen ma santale suñu borom yaakaar naa santale ko suñu borom mënta weesu ñu teral ko ganam yi te man kaanu yuminu billahi wa yawmil aaxiri fal yukrim dayfahu li si jiitu mooy setal dëkk bi ndax ay gan balaa ngi leen ne teral da nga leen a war a setal fa nga leen teral bu baax kon setal bi point la boo xamante ni la sëñ Bass Abdou Khadre wax barki démb rek mooy point màggal gi bu xasee ba jàll rek bu jàllee rek ni nga ko bëggee li ñu bëgg lépp dina am ndab sax balaa nga ko def dara da nga ko raxas saal bi balaa boo xëyee balaa nga am gan da nga ko defal kon raxas mooy lii lépp mooy setal te yoonu murit ñett yi rek moo fi nekkoon tarbiya mooy taxan buub ak root taxan mi ngi bëgg a weesu ndax matt yi xew léegi ak gaas yi yu ne nga gis këriñ la ñu toggee root mi ngi waaj xew yi ndax robinet yii fi xew léegi ak forage yi buub nag du fi jóge kon nag nañ fas yéene takku buubar Sëriñ Tuubaa dëkkam bii la sa war lépp ñu def ko ab xare nag boo sa dem da nga yóbbaale ngànnaay bale ay loxo képp defu ko ay wax képp defu ko ay tànk képp defu ko daa am lu aajowoo si bale yi bale ku koy def rawatina nawet bii ñu nekk dëkk bi ni mu tooyee képp kuy yor mbalit war ngaa yor fourchette yu baax war ngaa yor gopp yu baax ndax daa bëri ñax war ngaa yor roto yu baax war ngaa yor boret yu baax loolu it ñoo ngi ci tàllal ñëpp loxo lu sa waay mën a def te defal ko Sëriñ Tuubaa foo ko mën a defee baax na ñu wut ay matériels yu baax def ko si liggéey bi ñuy liggéey it dafa am luñ sasoo ñoom camions yi ñuy abal buñ ñu ko abalee gasoil ba taalibe Sëriñ Tuubaa ñoo si war a def kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax ñuy liggéey dafa am lu ñu war a lekk araam lu ñu naan bu ñu wàccee dañ leen toggal sëñ Cheikh Ndaw wax na ko barki démb nee na bañ nekkee carrière bu ñu wàccee ñoom sunguf lañ leen daan xooyee léegi nag am nañ sax ay mbaxal yoo xam ne mën nañ ko jox sa ngoon kon yooyu dañu xam ne liggéey bi dafa am lu warloo ñoom loolu it képp koo xamante ni mënoo ñëw si liggéey bii baa nga am nga yéene ñëw te am ngànt na nga fas yéene see jàpp baa nga boole si liggéey bi ba pare bi xidmatin aw bi xubbin aw xadiyaati faaw nga boole lépp nag da ngay bëgg boole ko yéene ju rafet wala di ko jël sa alal di koy joxe kay bale nga jox